kon yooyu moo ci ëppoon solo ci muuru koor li ci des nag mooy bu ñu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent comme sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilul iddata 30 sallallahu alayhi wa sallam dane bu ngeen amee ñaar fukk ak juróom-ñeent séentu leen ko su ngeen ko gisee woor leen su ngeen ko gisee woor leen bu dee ci woor su ngeen ko gisul matal leen Sha'ban mooy baraxlu fanweer su ngeen demee ca wori ga itam bu ngeen amee ñaar fukk ak juróom-ñeent séentu leen su ngeen ko gisee wori leen su ngeen ko gisul mottali leen fanweer loolu ñëpp ko xam ñun benn problème rek la ñu am mooy ba léegi déggooguñu ci wóolante ba mën a joxante information fa in ghumma aleykum yonentu baat bi mu utiliser moo leer dafa ne waxul bu fi weer wi newul de waxul bu feeñul dane bu muuroo ci yéen moo tax xadis bi bëriwul woon problème buñ ko teewloo yonentu waxul boo wooree ñaar fukk ak juróom-ñeent boo séentoo bu feeñul dane bu dee dafa muuru seen côté kooku dàqul ne mën na fi nekk fa in ghumma aleykum su muuroo ci yéen kon am na feneen fu mu feeñ li koy muur daa bari mën na nekk ay niir mën na nekk li mu yeeru jant bi leeraayu jant bi am na nu muy jégee dana tax weer wi du mën a feeñ loolu moo la ko muur mën na nekk jamono nawet mu xiin mu muur ko fa in ghumma aleykum su boobaa da ngay mottali kon yonent amul woon problème mu wax ne weer wi dana feeñ wala du feeñ mais bu ngeen ko mënul a gis rek matal leen fanweer mënul woon nekk problème su ko defee jàpp naa ne dimbandikoo astronomie lu baax la dama jàpp ne mën naa wàññi lu bari ci coow yi am ci weer wi parce que fii ñi fi xam wàllu weer bariwul te xam-xam la bu existé boo xam ne alxuraan da koo yaxal science du xam-xamu tubaab xam-xamu yàlla la yàlla moo ko jàngale ci alxuraan ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan sunu borom nee na jant bi ak weer wi dama ko teg ci calcul dañ koy calculer temps de nangam lay def nangam lay def nangami fan nangami waxtu nangami minute seconde cerce sax du rate ci ni yàlla calculer weer wi li muy daw ak li jant bi di daw loolu xam-xam bu existé la mais loolu jotewul dara ak nga dund sa charia lim lay informer da lay dimbali nga xam fooy teg sa tànk ci ni ngay jaamoo yàlla boo waree séentu weer wi nga xam ko ak endroit bi ngay séentoo weer endroit bi parce que am na ñoo xam ne xamuñu ban position la weer wi di toll xam-xamu astronomie da lay xamal ne weer wi mën na fi nekk waaye endroit tel lay nekk kooku booy séentu da lay noppal weer bi war na la féete gauche nga taxaw di séentu fii sa côté càmmoñ bi yàlla boo teg sa bët nag fi jant bi di duggee te fekk nekkewul côté boobu moo tax jàpp naa ne lu ñu war a seexale la du xam-xam yu wuute ak jaamu yàlla ci charia lay tege mais terewul nag toppatoo xam-xam boobu wàññiwul dara parce que ñi ngi ciy julli ñi ngi ciy aji ñi ngi ciy def yeneen i mbir yu bare yoo xam ne da nga toll foo xam ne doo xool jant minute rek ngay xool sa montre rek ngay xool c'est-à-dire kon xam-xam bu existé la donte bu la neexee bañ a tënku ci heure montor bi xool heure bi nga jàpp ne war na jot nga def ko buñ ne la jant bi mi ngi so 19h22 mais loolu xam-xamu science moo la ko wax mais terewul 19h22 da ngay xool ba xam jant bi dina fi nekk ba pare bala ngaa noddu timis ñoom buñ ne woon 19h22 jant bi suux na bala ngaa noddu foog nga xool boo fi gisee jant bi même buñ ne suux na doo nodd mais buñ ne 19h22 lay suux nga xool 19h22 gisoo jant bi da nga naan suux na nga dem noddu timis parce que gisatoo ko kazalika buñ ne la weer wi day feeñ du la teree séentu de da ngay taxaw xool ba xam li ñu wax dana am wala de même buñ ne dina feeñ nga xool te gisoo ko du la tënk buñ ne du feeñit bu mu la teree nga séentu nga defee comme mbiru weer ni ñu ko waxee woon keroog dafa xaw a compliqué ku gis lu la doy rek nga woor ku gis lu la doy rek nga wori foofu la ci nit ñi toll nekkatul wuute ci xam-xam waaye wuute ci ñàkk doylante foofu lañ ci toll